yu doy ko waar yu jéggi day yoo xam ne àdduna mësula gis ku mel ne moom suñu borom daf ko préparé ci wet yépp ngir mu àttan yan boobu la ndax yan bi mu ko yan moo gën a dis yan yu ma seen ndax ku fi mësa ñëw sa mission yàggul noonu te du continuer faaw xam nga humanité ci boppam dafa évoluer téere yu njëkk yi dafa daje bi humanité tolloo ci enfance yéen ñu ñëw bi mu tolloo ci adolescence yéen ñëw ci âge mûr mooy l'islam correspond rek l'enseignement supérieur la nga xam ne léegi bind nañu histoire yëpp leer na nit ñi am nañu xel am nañu ay pexe muy nag diine joo xam ne dundu doomu aadama du ko dépassé mukk ba saa di taxaw prévoir nañ ci lépp li nga xam ne suuf si bi ko suñu borom bindee prévoir na ci lépp ba adduna tukki waaw kon bu fekkente ne moom ndax mën nga def ay miracle moom Seydina Muhammad waaw miracle moom lu fekk nag temps bi moo xat waaye miracle lu ma ta waxtaane la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana def ay miracle daan gis ci yennati bindkat yi yennati borom xam-xam yi ñu weddi ne Muhammad mosul def benn miracle lu dul alquran te nangu nañu mbirum miracle nangu nañu miracle ndax nangu nañ ko yeneen yonent yi te suñu borom wax na ko ci alquran lan moo tax kon ñu bëgg a xalaat ne Muhammad mosu ko def bien miracle ndimbal la lu suñu borom di dimbali yonent bi ñu yónni mu ngi mel ne sa cachet nga bind lettre def ci sa cachet sa lépp jox ko ki ko wóolu moom lay wane mu'jizatuhum ka qawlihi wa bara sadaqa hadha al abdu fi kulli xabar miracle bi dafa mel ne ndax day ànd ak taxaddi mën a di wax défi ku ko mën na def wala ne lii ci yàlla la jóge kenn mënu ko kenn du ko mën a def itam kenn du ko mën a def day ànd ak kon défi te itam gannaaw miracle bi ki koy indi daf koy gëm te la muy wax daf koy jëfee te day doon nit koo xam ne royukaay lay doon ànd ak nag mu indi miracle boobu waaye dañu ne miracle am na yonent boo xam ne bu ko indi it aajo wuñu ko waaye xam nga ne nit ñooy tax ñu aajo ndax am na ñoo xam ne du ñu gëm lu dul miracle foog nga def lu kéemaan lu wane yàlla la yónni mooy ki ngay laaj firnde ne président ko yónni ne la wala lu tax nga xam ne président ko yónni waaye ñu ne ci misaal ñett nit dañu ñëw kenn ku ci nekk ne man day mémorise naa alquran maanaam wattu naa alquran nga laaj leen ku nekk preuve kii ne la xoolal ijaasa bii kii jàngal ci réew mi ñëpp xam ko xam ne ku fa jóge mu bindal la ijaasa wane ne wattu nga alquran mu ngi nii nga gis ko lam ko sa loxo xool ko ak sa bët muy lu wér kii ci des nga ne ko indil sa preuve mu ne man non seulement ko wattu alquran la ma wàllu laa boroomi karaama laa nga ne ko lu ma ko tegtal mu daal di fekk doj wu ne woon fii mu def ko or yet mi mu def ko jaan ne la loolu la nga ne waaw yow ñetteel bi ñi ñëpp def nañu preuve yow ana sa preuve mu ne la man wal ku wattu alxuraan nga indi kaamil bi ma tari ba àgg ku ci gën a wóorle ñett ñooñu ki tari parce que kenn mën na sàcc ijaasa jàmbur mën na neex laat def ko mën na ko imiter ki ci des itam mën na fekk na njabara ngi ci wala yeneen moo magie mu def ko mais kenn mënul ci sikki sàkk suñu Muhammad noonu la mel moo tax ne aaji woowul preuve lu dul nag ñeneen ñoo xam ne mënuñoo gëm lu dul ci preuve bu ñu demee ci maanaam kon miracle bi nga wax am na ci wala yu mujj yi nga xam ne subir nañu influence Occident wala seen xalaat bëmm lool ñu dindi yenn ti miracle indi ay lay yoo xam ne dara doyu ci par exemple bi ñuy wax naan sallallahu alayhi wa sallam dañoo xotti woon dënn bi xol bi ñu xar ko dindi ci lu ñu kukk sànni ko Halimatu Saadiya mu ngi ko joxoon mu di ko nampal moom fi moom la loolu xewe benn bis yor ñu dem ci gannaaw kër gi moom beneen moroomam waa ji xale bi jekki-jekki daal di daw ak xiixam daw leen ci Muhammad sa mbokkum Xuraysin ma nee na ñaari góor jàpp nañ ko tëral ko di nga xotti dënn bi nee na ngay lax-laxee léegi ki leen bi biiram bi ak dënnam bi ñu daal di daw dikk fekk mu toog noonu fii xaw na taqatu ci suuf mu était serein dal noonu toog calme mu daan def ñu ne ko waaw lu xew nii mu ne man daal bi ñuy sàmm ba mu yàgg sama mbokk mi ma nga fële ma nekk fii ma seen ñaari forme yu weex yu naaw di ñëw ma defee ne ñaari picc yu mag la ñu bi ñu ma jegee ñu daal di wàcc ci suuf bi ñu doxee ba jub ma kenn ki ne ma ndax kii nag ne ko waa moom la ñu agsi tëral ma ci kaw doj bi xotti fii jàpp sama xol xaar ko génn ci lu ñuul sànni ko fu sori ñu ne Halima daal di tiit ne xëy na dara mën na ko fee dal wala ay jinne yooyu delloo ko ca yaayam
ci bindkat yi ñenn ñu ne waxoon nañu benn yoon bu ko Xalima yóbbu woon ak beneen yoon te ñaari yoon rek la ko Xalima yóbbu kon bii li ñuy wax mënul a nekk mënul nekk parce que ci noonu ñu ngi ko gisee ne yow mu fab sa paaka xotti dënnu nit xar xolam or xamuñu ne symbole rek la symbole gis nga li ñuy wax réalité dafa am juróomi degré lii am la mais nan la amee juróomi degré yoo xam ne bu ci nekk nangu nañu lu am la dañu ne al wujudu al xissiyu al wujudu al xayaaliyu al wujudu al maanawiyu al wujudu shabahiyu ak al wujudu xaqiqiyu juróomi réalité yooyu bu ñu nett leen nga jox ko ci benn réalité ci juróom yooyu doo weddi woo mooy al wujudul xissiyu mooy li nga yëg ko yow dong te keneen yëgu ko benn nga gis ko wala nga dégg ko ñeneen ñi ci gis ko te loola ñëwul fi yow ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn julli takkusaan mu kàbbar